sëñ Tuubaa rek sant sëñ Tuubaa. wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurutihi al muqaddamati rabbiya Mafatul Bichri si bés bi nga xam ne chaque at dañu koy dalal nga koy ànd ak ñun si bés bu rafet bi di ñaanal suñu borom defal la tawfiq ak taysir di la ndokkale bu baax a baax si barke borom Touba ñu ngi lay ziar baax suñu Xaadim. ñaara fukki fan koor gi talaata la dem soble yàlla ñoo ngi koy gën mboolem taalibe yi leen di nuyu bu baax ñun ñi am nañ ci cër bu rëy waaw sëñ Naar Diop alxuraan waaw di jaajëfal bu baax di leen ndokkeel sëñ Xaadim Diop kenn sëñ Touba la yebal di ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha suñu borom sëñ Naar gën ko fa yàggal te wéral ko yëpp nañ jàpp gi ak ànd gi ànd ba yéene yi mu am ci liggéeyal sëñ Touba mu defee ko ni mu ko bëggee ci daraja Cheikhul Khadim. Serigne Aliou Faye anam suñu Xaadim ñu ngi gis chaque at maanaam nga ànd ko waa daayira Mafatul Bichri ñuy soppee Xaadim Gueye tey taxawaay bi nga xam ne ñu ngi ko taxawaay bisu tey ji nan nga ko gisee taxawaay bu am solo la boo xam ne at mu nekk ñu ñëw fii ànd ko sëñ Boubacar Faye fondation Serigne Saliou ala sëñ Boubacar Faye bis boo xam ne dañ ciy bokk di sant sëñ Touba woo leen ma sëñ Boubacar Faye mu ñëw di ci sargalante di ci def lu baax rawatina ci weeru koor bi bis boo xam ne saa bu ñu jëm see fii bisu mbégte lay doon ci ñun bisu dajeeg suñuy soppe lay doon soppe yoo xam ne jëmmi sëñ Touba rek tax ñu ànd ak yow soppe yoo xam ne sëñ Touba rek tax ñu jàpp la mu doon daje boo xam ne daje bànneex lay nekk boo xam ne ñun ñëpp dañ ciy maase déggandoo mu doon loo xam ne dafay sedd sama xol at mu nekk mu fi ñëwee ci njiitu sëñ Ablaye Tall ak jëwriñ sëñ Mama Ndiaye ak mboolem soxna yëpp soxna Alimatu soxna Naatu mi nga xam ne moo jiite jigéen ñi ak mboolem jigéen ñi ñëpp daal ñu nekk ñoo xam ne waxtu wu nekk ñu liggéeyal sëñ Touba di liggéeyal soxna Jaara jaar ko ci noonu mu doon loo xam ne dara féetewu ko kaw waaw nekk mbooloo moo xam ne heure bu nekk loolu rek laa leen di sant moo ñu taxaw ci liggéey sëñ Touba bi gën cee góorgóorlu gën cee farlu bu baax maa ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm di beral nuyu sëñ Mourtada Diop mi nga xam ne mooy imaamu dëkk bi ak mbooleem kilifa yi nekk ci dëkk bi yëpp jëwriñ ñëpp maa ngi leen di nuyu baax di leen ñaanal baax. allahumma amiin sëñ Xaadim mi ngi lay delloo ziar bu baax a baax di gis ñi nga xam ne chaque at dafa am tournée booy amal lu commencé Kaarang Banjul ba di wër nemmeeku mbokku taalibe yi boobu tamit nan nga ko gisee ci mbokku taal ak tournée ak tournée yi tamit. waaw buñ sañoon dafay nekk lu gën a yaatu loo xam ni gën a ëpp sax juróomi fan dafay nekk ay semaine wala mu nekk sax weer boo xam ni dañ koy nekk fii gàmm taalibe sëñ Touba nekk ñu wër leen ñoom ñëpp fekk leen fañ nekk déggalanteeg ñoom ci xasida yi ñaaxaat leen dolliwaat leen ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax loolu nag ngir soññee leen ko rek mooy tax waaye wax dëgg yàlla fii moom saa buñ fi jàppee ñëw dara alal indiwuñu fii dañuy ñëw rek daje taalibe yi déggalante ñoom ci xasaayid yi wéttali konte ñoom saafonte ñoom ndax xam nañ ñu mel ci xasaayid yi xam nañ bëgg gi ñu bëgg xasaayid yi loolu nag dañuy am mbégte ngir fekk leen fii ànd ak ñoom bis bu baax a baax a baax. jërëjëf sëñ Xaadim tey ñu toogaloon sëñ Xaadim Gueye jàngkat di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq ak taysir ba li nga xamante ni sumb na ko si wàllu Porokhane tamit ànd ko waa daayira Mafatul Bichri yàlla mën ñu koo matale bu baax a baax barke Seydina Muhammad kon sëñ Xaadim ñu jox la sa kàddu mu ñu ndax waaw sant rek bu baax tey gërëm ñëpp ndax mënoon nañu taxaw ñu jamono xatu ak koor gi te ñu bari duñ ci teew waaye tey boo gisee nii mbooloo mi mel ak nii mbooloo mi takkoo ñëw nga xam ne lu baax rek moo am njariñ ndax jot kenn amatul jot nit ñi amatuñ jot rawatina korite gi waaj a ñëw waaye li dafay wane rek ni taalibe yi sëñ Touba rek la ñuy wut xasida yi rek la ñuy wut loolu nag ñu ñaanal ñëpp di ko sàkku ci ñoom di feddali suñu kóllëre rek ñëpp di ñaan ñu fekke ko at yu bëree bëri jërëjëf sëñ Xaadim nga ñaanal waa leeral xasaay direct TV boo xam ne ñu nekk biir Gambie di ko doxale comme nii nga xamante ni tamit muy programme xew-xew murid yëpp dañ fay taxawee
ñaan da yàlla rek nga defal ñu ñaan tamit ba seen bi tamit gën a law ba ñëpp mën koo ràññee rek ngir jëm suñu Tuubaa. xam ñaan ngeen yokk bu baax ba mu dem ba nekk seen télévision bu mag bokk ci télévision yi gën a ràññeeku ci àdduna bi barke sëñ Tuubaa. Jërëjëf ñu dox dig daje rek ñi ànd ak seen Khadim Gueye ci bisu Mafatihul Bichri mu nekk only 8 avril fii si Sara Westfield kon nag ñu ngi ci jawriñ Ablaye Tall nga xamante ne muy bés bi ñuy defal Serigne Khadim Gueye jóge Sénégal ñëw fii ba Gambie ñu koy defal mi waa Mafatihul Bichri soppay Khadim Gueye ñu taxaw ak ki nga xamante ne muy jawriñ Serigne Ablaye Tall ñu ngi lay ziar bu baax a baax. sama tooma Abdoulaye maa ngi lay nuyu di la siyaare di am kontaan bu baax ci bis bii nga xam ne ñëw ngeen ngir kooba programme bi saf nañ nag bis bi nag dàpp naa ne defe naa 96 la commencé woon sëñ Khadim dañu may ngontu ba 2023 xam nga ne loolu ab diir la nga xam ne jëmm ji loo xam ne ni nga ko gis mu mel nii ni la mel nga xam ne Mafatihul Bichri ji ak Mafatihul Bichri 15 janvier bi ñoo bokk benn saa bu leen sëñ Mountakha tuddee nga xam ne sëñ Khadim ak yëg la ñu jàppee ak soppe ngir jëmmi sëñ Tuubaa ak xasaay bi ñu ànd liggéey bi yaatu lool nga xam ne muy Poroxaan ak Màggal Tuubaa ak addi ji nga xam ne dañ koy faral di ko dajale fii la muy joxe ndigal mooy nañ fexe benn daayira bum ñu ci man kon defal naa ne ku ñëw fii rek sa xol seet na ñu ngi sant nag fédération bi tàmbale ci njëwriñ Serigne Abdou Ndiaye wàcc si daayira yëpp mu mel ni lu demee ne daayira fondation Serigne Saliou bi jëwriñ Serigne Bouba daayira Sikurla ak yeneen daayira soppe Sëñ Fallu kenn ku ne gis nañ sa taxawaay ci sa yéene ci bis bii ngir jëm kan sëñ Tuubaa dañ ko kon loolu dañ ci sant yàlla bu baax ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom képp ko fi teew ren yàlla na nga fi teew déwén gërëm lu ñu sàkku yàlla na ko sëriñ bu boore di barke Sëñ Tuubaa xasaay bi sama xol seen na koy jërëjëf. Sëñ Ablaye ñu ngi lay delloo ziar bu baax si kàddu yu rafet yi nga xam ne moom nga yëkkati ku gis ni xam Sëñ Khadim Gueye xam ne maanaam bii comme ni nga ko waxee 96 ba léegi ñu ngi koy def bés bi tamit ni nga ko gisee day gën di yokk daaw ku gis daaw ak ren xam nga ni am na coppeeku bu gaaw a gaaw nan ngay gisee ak nan nga dundee tey bisu tey bi bis tey bi wax dëgg yàlla sama xol dafa sedd ndax xam naa ne jëm kanam ak Sëñ Tuubaa feeñ na ci jëm kanam ak Sëñ Tuubaa feeñ na ci bu wér ndax moom Sëñ Khadim buy ñëw ci Gàmbi lépp lu mu am da koy indiwaale nga xam ne boo xoolee njàng mi muy jàng Sénégal bu duggee Gàmbi da ngay xamante ni jàng dëgg la ci def ndax yéene la ci ñëwee loolu moom dafa seet suñu xol ndax toxul ñu benn yoon ndax bis bii jëm kanam bu ñu feeñ ak yëg bi moo waral may ñu juróomi bis alxames la commencé woon ca Baara démb àjjuma Banjul tey samedi Serekunda suba ñu ngi ko defee ñoom Salim Mboup gannaaw suba ñu ngi ko defee Boursu kon loolu yëpp ak yaakalam la ñoom daal ñu ngi ñaan Sëñ Khadim bi yal na ko suñu borom bàyyi mu yeggale barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Ablaye ñu ngi xool mbooloo mi nga xam ne ñoom nga ànd muy soppee Sëñ Khadim Gueye ñu wane fi pour dëgg-dëgg pësif ndax ku wax xale di nga gis xam ne xale des fois dina naqare jubanti am na ñoo xam dina neex a jubanti naka ngay waxee waa soppee Sëñ Khadim Gueye muy ndaw yi nga xam ñoo ngi ko jiite. waaw loolu sawar naa ci ndax sëriñ bi léegi fi ñu toll amul gone amul mag pas-pas moo ciy jëriñe ndax moom kat bi mu jàkkaarloog Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te jàkkaay Daaru Xuddoos ba mu ko waxee yéen bii lam ko wax mooy xaw ma ruu bi lu mu attan ak lu mu attanut waaye ak lu ma mën a yen bu ko ruu bi attanee sama jom dëkk na ko mu ne jaadu nafs jeex na tuur deret nee na jeex na jaadu nafs te moo des mu xeexal sa bakkanu bopp bii ba lu neexul yàlla sun borom doo ci def loolu nag bàyyiwul gone bàyyiwul mag pas-pas la ñu jëriñoo ci Sëñ Tuubaa ñun waa daayira Mafatihul Bichri nag am nañ njukkal mbooleem daayira bu fi nekk yëg gi ñu jàpp ak jàpp gi ñu jàpp ngir Sëñ Tuubaa tax loolu ab soññ la ndax boo xoolee jëmm ji xeebu na waaye ak ni ko mbooloo mi jàppe ngir jëmi Sëñ Tuubaa noonu la raw ba ci biir daayira bi loolu rek la. ku wax daayira Mafatihul Bichri sopp Serigne Khadim Gueye di nga wax Poroxaan kon nag taxawaayu Poroxaan naka ngeen di taxawaayu tamit Poroxaan taw feeku sëriñ bi da cee tàbbi ndax loolu of Njaay dox bëgg buur bëgg la moo ko raw ndax demeewuñ suñ coobare ndigal la ñuy demee ndax Sëñ Mountakha moo wolu Sëñ Khadim ba mu ñëw ne ko doo nga daara alxuraan ñi moom laa la sas lépp loo xam ne aajo sa daara ja danaa la ko wax daaw jëkk ay omok saabu la ñuy wax moo fa manqué ak madar daaw mu ne ko dund moo fa manqué ren mu ne na ngeen jaayante madda yi nga xam ne doo nga daara ci la ñuy jënd di jàng alxuraan ci dëdd moom la ñu sas wax dëgg yàlla ren waa Gambie jàpp ci ñu am ci résultat bu koy suñ njort nga xam ne jëm gën a ma Sëñ Tuubaa feeñ loolu nag muritu Gambie yëpp ñoo ko ànd ak ñun ndax bu ne suñ jëmm ji rek dana xat
waaye gis na ni ñu si jàppee te Sëñ Tuubaa rek tax. sëñ Ablaye loolu am na solo lool ñu waa daayira Mafatou Bichri di taxawoo muy Porokhane ndax daayira Mafatou Bichri soppee Khadim Gueye ndax Gambie rek la yam wala dafa wër biir Sénégal. biir Sénégal gépp la am dafa yaatu ab fédération la am na Dakar am na région Sénégal yi fenn fu nekk am nañ fa cellule nga xam ne dañoo ànd liggéey bi Porokhane ak lépp loo xam ne xew na sëñ Khadim ak siyaar bi nga xam ne dañ ko def général nga xam ne foo leen fu soppee nekk am na siyaar bu ñu jébal sëñ mu ndax at bu jot macha allah sëñ Ablaye loolu moom am mbégte la ak yokkate la ñi ñaan suñu borom taxawaay bi gën a yokk ci barke borom Touba may la fon bu gudd bu ànd ak wér ndax ni nga nekkee ci biir Serekunda bi wax dëgg yàlla ñëpp rafetlu nañ ko ndax doo tax xam lu kenn xàmmewoo xale xàmmewoo mag kon ñu ngi lay ñaanal ci barke borom Touba liggéey bii ñi nga xam ne moom ngay liggéey ci sëñ Touba suñu borom gën leen ko defal tawfeex ak tey ci barke Seydina Mohamed sa kàddu gu mujj rek ñu mën a xool yeneen mbokk taalibe waaw ñoo ngi sant waa audiovisuel ci liggéey bii nga xam ne def nañ ko ndax ak yàkkali la lii ak yàkkali la kon loolu dañ leen ci sant bu baax a baax ndax jëf ji kenn amul fayam jant gi kenn mënu leen a fay yow mii nga xam ne sama tooma ngeen ànd ak sa caméraman bii wax dëgg yàlla seen liggéey bi kawe na suñ jot ñoo ngi leen di ñaanal lépp lañuy sàkku yàlla suñu borom defal leen ko barke suñu baax saay amiin aleykum salaam wa rahmatullah ñi ngi si bés bi rek comme niñ ko digtale woon waxtaan ak suñu Khadim Gueye léegi jaaral fa waxtaan ak suñu soxna yi kon ñi ngi xool yeneen mbokk taalibe yi nga xamante ni moom lañu bëgg a dalalaat si biir mbokk taalibe yi am na ay délégation yu am solo yi nga xamante asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi si leeral xasida si bisu bi nga xamante ne muy bisu Mafatou Bichri sëñ Khadim Gueye di ko amal chaque at kon tey ñu ngi toog ak soxna Alimatou Kounda mi nga xam ne moo nekk Banjul nekk xaritu suñu Khadim Gueye nekk soppeem nekk lékkam kon suñu soxna si ñu ngi lay ziar bu baax a baax. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi sant yàlla bu baax a baax li julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li jërëjëfal Sëñ Tuubaa toujours rek bés bi ñu ciy bég lool waaw moom lii moom dafa rëy si ñun lool Sëñ Khadim moom jënam la lu nem la kon bés bi moom bu demee ba yaatu ni rek ci mbaaxam la rek waaw fu muy dem rek dinañ ànd ak moom ndig jagal bés bi koor métti na waaw koor métti na jógee Sénégal ñëw fii ànd ak mbooloo boo xam ne lu bari ñaar fukki kon mënuñ koo fay géey ñëw nañ koy ñaanal fan ak xéewal yu bari rek liñ bëgg a wax yëpp duñ ko mën a wax ci moom waaye di ko ñaanal rek ñu koy ñaanal fan bu gudd ak wér rek ñu yàgg a taxaw bés bi rek waaw muy yàgg ñu fay fekk li mbébét yëpp rek yàlla defal barke yàlla yaa bu dañuy xool bu ñuy tuddee Khadim Gueye suñ xel yëpp si yow lay jëm su rawatina Banjul sa diggante Khadim Gueye kañ la Sëñ Khadim suñ diggante moom yàgg na lool rek mat na ñaar fukki at ak lu topp lu ko manqué fanweeri at bariwul boobu sama doom yi sax ay tuutànke lañ ba nga xam ne kii ma wuuf nii sama sët la sama dooma ko jur ñu tuddee ko kon yàgg na lool nga xam ne bu ñëwaan benn jàng rek la fii jàng waaw waaye ñu yaatal ko ñu am ci ay bés yu bëree bëri te ñu ngi ñaan mu gën a yokku nga xam ne 2 mois yu ne rek mu ñëw jàngal ñu incha allah yaa ñu xam ni gis ni chaque at comme ni ko waa Mafatou Bichri di ko defee di xam Sëñ Khadim Gueye da leen mayal ab cant ñu koy def yow it sa bés tamit mu jàll na loolu tamit moo mënoon xam ba xam kañ ko dala def. bés boobu moom yàgg na waaw cant bi nag moo jiitu bés bi moom sama waajur yi bi ñu wàccee liggéey ci la ut bés nag di ñëw di leen ñaanal ñu ko def ak moom it war naa mat léegi juróom-benni at bi si juróom-ñaari at. waaw bi sama papa ak sama yaay gaañoo mu xool ne comme damay ñëw fii te bés yi ñëpp a ko bokk damaa bëgg nga am sa bési bopp boo xam ne damay ñëw niñ bokkee waajur ma ñëw ñaanal leen loolu moo waral bés jërëjëf yaa booy kàddu yi am na solo ñu fekk fii suñu yaay ñi nga xamante muy bisu Mafatou Bichri mën nañu sax maanaam si moo njaboote waa bis bi waaw ndax ku ko xam ne xam ko si Khadim Gueye kon ñu ngi koy ziar bu baax si bés bi nga xamante man only 8 avril si bisu Mafatou Bichri bi moo xam ne ñu amal ko chaque at muy bés bu tabaarkalla macha allah ko gis mbooloo mi xam ne Gambi wuy si na si Khadim Gueye ñu ngi leen di ziar bu baax ñu jox dañuy xool suñu beneen mbokku taalibe wala Serigne Mame Thierno Mbour di jànkatu xasaayid fii si Serekunda ñu ngi koy ziar bu baax di ko jox wàccaayam ñu daje fii nga xamante ne muy bésu soppee Khadim Gueye muy Fatou Bichri
tombé only 8 avril kon Serigne Khadim Gueye Serigne Mame Thierno ñu ngi lay ziar baax ci bésu bi muy bésu bu tedd bi muy Serigne Khadim Gueye di defal waa soppe Serigne Khadim Gueye tey ñu daje fi ñu ngi lay ziar baax lan ngay wax ci bés bi. ndaajaytu rabbiya bi sahril ramadan sahril amani wal muna wal fayadan sëñ Ablaye maa ngi lay fay nuyoo di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi teewlu seen bi di Leral TV Leral Xassida TV di am mbégte bu baax ci daje gi ñu daje fii ci bis bu màgg bi nga xam ne bisu Serigne Touba la Serigne Touba nag moom bis yëpp ndax bam ne simaawul wara xasiri da dal naa fi yeddi la moom lépp comme nag lépp ci loxoom buñ ko ëppalee ak bis daayira bi nga xam ne ñooy Mafatihul Bichri soppee Khadim Gueye amul soppee xasida am ndax Khadim Gueye bu doon xasida yi kenn du ko sopp xasida yooyu nag dañ Sëñ Tuubaa boole ñun ñëpp kon nag bu nekkee ci weeru sell wi ci weeru màgg wi tey nekk fukki fan ak juróom-ñaar tombe bis bi nga xamante ni ci la jàmbaar ya محمدا وآله وصحبه والأنبياء واذكرته المقدمات ربيا